Ils ont la fameuse qui nous a qui m'en en état. C'est une erreur bizarre. Voici mon fils. Je suis venu à la maison. Mais moi, je suis venu à la maison. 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 Je comme nous avons dit, nous avons un salaire et un salaire de chess. Pour nous faire un frère, nous avons un peu de temps. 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 Dis-moi la vérité, les gars, qu'est-ce qu'il y a? Je suis là. Haral. Allô. Eh, Khalidou Diallo borom New York. Hey, Daysan. Hey, man de xawma gañ nga ma yone ci euro yi. Xawma euro la xawma dollar. Non bada. Mais nak kay ma xamal la sen langage Paul Fouta yi dafa 10. Gis nga langage Paul Fouta. Mbala nga koy wax deg faaw nga lek 12000 ripas soko muna lak. Si vous êtes erreur là, dangay lok RBAB SB, moi ma serve pour les, ma waxtan ak fi way, denga. Waaw. Sama xarit la New York ko na nek. New York ko New York. En tout cas yok bank ci bir. Mani, yeen sen langage bi dafa 10. Xana xamo serreur mo gëna neex. To yeen boxuma dara da ngayena bëgg ñëbé. Yeen deg na ñëbé ngeen di dundé ak la ci ri ha ko. Kër gu ngeen luya yak ko. Yeen du ngeen ay nit de. Holal, ma ngi jégalu. Lima yoron ci kéré di barul 67 la. Dama ñu xara mo wala gujumbal la rek. Pour nous, am nuñu def nga sama xarit la Khalidou Diallo ku bax la Khalidou Diallo mo doono sama xarit la non Khalidou mom ku bax la parce que gis na limi liggey yow mais nak boy wa badjonu zal bi mo def lu mo metti badjonu zal bi wa fi lay ñew ñu amel ko xarit de ele mu tok muy dem bu place jamour ba serveur yeu ne ko di yep mu dul ko yeu musa yeu bu da ko europe ay serveur dal la yeu balé yeu lu xarit de mais serveur yeu le bu melni ko fas xana xamo zal bo xolé castingam kaw ba souf dafa yor jabu sacc dafa won rok sacc sama gay Non, qui limite tourne mora qui limite daura bari de hein mo
qui tourne et mille tourne ni mot tanki moy lolou de ah mais ouais mon copain karamak alors kaja ci lolé ça va patam yow lan la yow mëno baye gawa mère yow téléphone bi ma wo jottoma lool motax ngay né fi di mère. C'est vrai qu'il n'y a pas quoi. Qu'est-ce que tu fais là? Eh, Firaï, Makamak. Allez, Firaï, Firaï. Makamak, je suis à un niveau là. Qu'est-ce que tu dis? Tu m'as déçu. Papa, tu vois la maison? Yo. Yo, je suis là. Je suis là. Tu es là? Je suis là. Je suis là. Vera, vera, vera. Hein? Oui, oui. Je suis russe, Ahmed. Tu es russe? Ma maison, l'employé ici, je suis là. Fay. Man ma leni jox salaire fin du mois li ngay wax ni lan la ak foko jele limay wax ding ma deglu ñoon lan mo tax papa ngay sekk ñilan eh kaja doyna ya ko mal eh kaja duma sam eh kaja damay way eh xola eh duma sam morom de eh degluma morom battu dal la kaja nak yow ya ngay bëgg def morom te man duma sam morom bama ko waxate way yow yow loy def ni yow kaja yow man lan lay sekk ñilan yow ñilan lan la koy doye kon yow kadja lima lay neexal fani nan la no da nga bok ci man parati parata lol motax nga am audace di ma jigna yum ya ko def yow la motax nga may jigna yow yow ya ko xam yow mi ko def ba ngay wax dama la deglu dama bëgg nga degluma normalement nak war nga mëna jéggalu parce que yow sérieux yow man ngay amé sa doomo nday yow bi ngay ñëw fi ma la tek ci axe yow ci gattal damay wax ni yow bu doon béton nga ma la yap ci buret waaw jëmele la ci poto mais da nga ma moy aduna yepp tek sen beut mais yow fi ne ni da nga ñew gas kambu bam xoot dugal ma ci arrière sa camion mu no war ma ci bene eh sonu na yow dama la may way dama bëgg nga deglu ma yow dama la may mi ngi bëgg ëpp kaja yow façon neexal bu la neexal ma la bërgë demo jaay mo ci muju bu lu yaakaar ni lool moy wëy mais dama sonu man yaa ci deggal li ma wax la eh deggal li ma la wax boko defoon kenn duko wax ya ko def na ñëk tay na muju tay bu moko defal bima jina tay ëmb yow la lu leer nak la la bo moko jina tay dina am problème Yo, non, mais tu es un homme. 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 Tu es Waaw waaw kay fi provocation am ni demal demal eh da nga xam li ngi fay wax de lu leer la la wax nak demal yow ana wax limam mon rek baay di wax deug yalla mo xol ko ki comme sa yu mat li ni mak ginaaw buma yalla dimbalé ba légui luma wax tacc té dara duma ci fekk li légui ay woy computer amna bakel amna ki dira Allo? Yow légui dama la jël suma kër gi pour nga liggéeyal ma. Légui nga don promoteur ci bir kër gi. Nga don promoteur di bolé nit ak nit. Boy sérieux ya ñak fayda. Yow ya ñak la dab. Yow personnalité amo ci lén. Yow papa di la jaaralé fi melni bakkan buñuy dab di ñant. Yow qu'est-ce ya? Ngay xulé ba boy papa di ëmbal ki ñi lan kay ma wax la nak ëmbaluma ëmbalanuma ci wax ni ñaan ya ma ñaan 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 ñi dan di yow ñi la yow ki du ñi la kon ñi la er bo tagone ya nga dem fuma xamul yow ya nga ñew fi yow dan li nga ko jappo yow sa samu dar kasse ko jott samal ko yow nak buguri muno di duyal madam di duyal bidan lolu mën ta nek yow nak ñi lan ku la xol xamne ciaga bu libéré nga yow mi ya nga ciaga waaw waye nak bay na rak yalla copé boy wuy mo ba xaram bi Ouais. Eh, Tete, y a pas de ici là-bas. Oui. Tete, ça m'a rendu rôle. Ça m'a dit que t'as gagné mon nom direct. Dire la tête. Non, quand il va faire. Dire la tête.
ane waxuma la ya eumbal mais yow ya bolé boy séré yow ya len bolé ndax ñi lan ñakul fayda ñak bolé bo xamné man dañ ku may sét ci biir kër gi mu koy intercepter yow mi ya ko def ñi lan mo ñak fu la yor sa mu dar kassel fu ne mu wessale ko fa yow ya ko bolé yow ya len bolé la wax na xamna ni papa mo beutam dafa yaatu du doyal man xamna ni mo gis ñi lan ci biir kër gi wax la ko nga yow nga rapprocher len bilay deres farok la lay watal ni bilay ak limay wuti kër gi kon yalla bu mako yow do fi am dara parce que papa da do ay responsabilité yow ya koy assumer man ti papa laaj ma boy ki tias yow buma la waxe rek di nga assumer responsabilité rek di ma gëm te nga jung mayam en tout cas ombalumako ombaladuma ko wa doyna merci jugal mayam ni lan mo ñek fula ñox sa mu dar kasem ku nek mu wasare la hein ombalano ñu bëgg la ko ji ni la diabou mo fan la jëm ak ni fan la jëm ni